tornato à 221 ginaaw buñu leen wuyoo bu paree sa su nekkee yéen a ngi ànd ak ñun si internet boobu nga xamante ne ko tey jii nii fa la ñuy ànd ak yéen di leen jox si seen information. Tey nag ñu jàkkaarloo ki nga xamante ne ko namoo ngeen ko trop si ñuy écran yi di Sëñ Cheikh Bou Sodaru Bamba. Sëñ Cheikh nag dafa newoon si benn rukk rek, tey ñu feeñal ko daal di leen wanaat encore ndax amoon na lu ndaw lu mu waxoon ci internato à 221 ne leen daa ñëwaat di leen ko leeralal. Tey nag ñu indi ko. Sëñ Cheikh nuy naa la. Assalamualeykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa bimni mas'udin wa jaykibni salam khinil bala wa dura'aynin wa kalam muhammadun sayyidul kawnayni wa saqalayni wa alfariqayni min urbin wa min ajami ma kana muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabi'in wa kana allahu bi kulli shay'in alima mbokki a 221 tv ma ngi leen di ziara ma ngi leen di ndokkel di leen jaajëfal tey am mbégte ci yéen lool ndax bokk ngeen ki si ji ma njëkk a dajal rencontré ak ñoom waxtaan ak ñoom ci mbiru actualité waxtaan ak ñoom ci mbiru ñaan bi nu duggee ci réewum Sénégal rek mën naa ni yéen la njëkk a dajal ci ab site internet waxtaan ak yéen yàlla dimbali ñu defal ñu taw feexit lañu leen waxoon lépp jamono day dox ndax nit ñi dañuy vaar lañu leen waxoon lépp nit ñi tag nañ seen bët ñu sant ci yàlla borom bi subhanahu wa taala babaa tey nag génnaatuñ fi ñu ne ci roq bi di liggéey lay leen génn dëkk bi gëstu ji xam-xam babaa tey nit ñi soxlawaat ñu waaye itam yitte yi ak ni mu demee moo tax bi ngeen sàkkoo daje bi ma sàkku daje bi nit ñi sàkku daje bi lu jot yomb yàlla yombal ko tey ngir nu war a jàkkaarloo waxtaan maa ngeen bitte ci yéen loolu na incha allah. D' accord Sëñ Cheikh génn si fi nga xamante ne ko namoon nañ ko trop ak sañse bi Sëñ Cheikh ñu fekk ko ak kurusam yi aussi Sëñ Cheikh ginnaaw loolu ñu bëggoon waxtaan ak yow ci li nga xamante ne ko moo di actualité réew mi waaye daañu waxtaan ak yow ci li nga xamante ne ko moo di garab yi ngay jaay danañ waxtaan ak yow ci ñaan gi tey jii nii Sëñ Cheikh dëkk bi bëri lool ñi nga xamante ne ko am nañ doxum siti bëri lool am ñoo xamante ne tey jii nii am nañ feebar mënuñu am doom te buñ jàkkaarloo Sëñ Cheikh seen jàngoro yooyu noonu daana faju tey jii nii Sëñ Cheikh ku bëgg a faj garabu ndoxum siti naka lay def. Falilaay alhamdu sama waay ji sama xarit maa ngi lay ziara bu baax xam naa foofu nag dinaa fi am ab leeral bu ndaw mooy man duma faj ndoxum siti mënumaa faj ndoxum siti aw ma garab buy faj ndoxum siti aw ma traitement buy faj ndoxum siti mënumaa faj itam hémorite aw ma garab buy faj hémorite aw ma traitement buy faj hémorite mënumaa faj itam jàngoree kajoor mënumaa faj ku amee diabète mënumaa faj ku amee balotement mënumaa faj ku amee estomac mënumaa faj ku amee tension yii du samay expert mënumaa faj itam ku am bët bu cataract mënumaa faj meewo mënumaa faj bëñ mënumaa faj nopp yu am problème kon yii moom mënuma ko am na nag ay fajkatu ci sànn ay nit ñoo xam ne aw sant la ñuy am ñu doon ne ko ki seen maam mooy seen liggéey dama leen koo bàyyee waaye lu jëm ci wàllum ñaan ma doon ne ko ki sama bàyyi bi ma jur sama bàyyi doon ne ko ci bàyyam bàyyam doon ne ko ci bàyyam ba suñ juróom-ñaareelu maam ya kooku damay assuré damay garanti mooy lu jëm ci wàllum néew kàttan kooku dama ci wax di ci wax di ci wax di ci wax du ma jukki di ci wax ndax day doon loo xam ni lu ma tardiwu la ba mokk bu doon métier la ci français ma ne am naa ci diplôme mooy 2013 ba 2021 maa ngi gëstu benn xam-xam képp mooy wàllu yokk awra ak wàllu néew kàttan. Parce que jamono ji jafe-jafe jooju bëri na ci dëkk bi ndax tey di nga gis góor yoo xamante ne day toog ci néegu seem waaye day daal di jooy ndax lan amul kàttan bi nga xamante ne ko war na koo mën a sekk ak jabaram jooju. Tey am ku ma woo sax si internet bi ne ma Sëñ Cheikh mu Sodaru Bamba moom am na fi ma jaar ak moom te gis na ko tey jii nii ay Sëñ Cheikh loolu nan la demee. Alhamdulilah téeméeri ñoo wàññi juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent am nañu résultat. duma ni téeméer yëpp nag. parce que am na ci ku rek ak ku bëgg a tuxu ñooyam. dara mënu leen caa mënu leen caa créer ak am na ci koo xam ne mënuma koo faj ci dogalub yàlla waaye téeméeri ñoo wàññi 99 yëpp am nañu résultat ci. sama garab yi moo xam néew kàttan gi la moo xam yokk awra gi la loolu moom li ma ci yokk ci témoignage du jeex du xaj waaye sëriñ bi maa ngi lay leeral ni garabu kàttan gii ma yokk képp ku yàlla dimbali ba nga am ko am nga taw fiixu biir aj bi ci sa jabar duutu la yeb sa jabar duutu la xeeb parce que jigéen mën naa manqué dépense toog di muñ jigéen mën nga koo xax bu naqari mu toog di muñ jigéen mën naa muñ lu ne ci kër ba mu des awra bu dellu ak ñàkk yëg boppam ci kaw sëy ñaari jaaral fi mu bañ saa yoo ko déggee rek guddi ga neexut yónni la nga bañ saa yoo ko déggee guddi ga neexut jigéen romb la ciibatu la sa morom yëpp ngi nangam wax la lu ñaaw saa yoo ko déggee guddi ga neexut waaye guddi ga saa yu neexee boo xëyee boo ko waxee baat du geteg baat kon guddi gi da ci am solo te itam guddi gi du bëgg lu bon de l'islam moo ko santaane l'islam moo ne askinuhunna min xaysu sakontum min wujudtum wala tudaawukunna ki suurtu talaatu gis nga askinuhunna mooy baatu assukna jigéen dañ koy wodd
D'accord, Seigneur Cheikh, ñi wara yaatal si nga xamantene ko moy tay jii ni ngeen gis xalé goor yi wala xalé jigéen yi sax bëgg am
goor wala goor ñu bëgg am jigen tay ji ni da leen di jaral ñi note wala nop genre la muy différence entre ñom ñaar wala tay ji ni yow sa soxna wala ki nga bëgg mën nga ko mëna note pour mu bëgg la yow señ cheikh ay nga ci côté bob wa koku mom nit ñi xam nañu expert la ci man ñent yi la gëna man ci lepp lu may liggé teugul la dama wax ni serigne ñent la rek serigne ñent bi ñëk moy serigne fajj tele ko xamne da yom mënu tuta sey yom moy ko xamni da ray mo xam da ko juddualé mo xam da ko dak bu ñëw ma fajj ko ci bis bi wala ko xamni da tele new carton serigne bi new carton mom ak façon new carton bu ci mëna do ko xamni ndoxu man ni yom dafa déssé formé wu na ñëw ci ma yo diñ ko forme la ilaha illallah ko xamni du genn ndox ba limi genné touti la ba limi genné dafa ratax na waye dafa ndoxé na ñewuma formel ko man ñum kon lol am niveau la bo xamanteni ko tay bi day nek sinu ko xamni kon bu len tray am doom moy man ñu yak man ñu dem ba def kon yo da ngay yok man yu ma dama koy yok ba mu yok ba buy genn do li genn yo xala kan taxna sa day do man ñu bu bari da ci di banex ci jigen ah day jox sa jama kon man yu dafa am limite quoi mango so ko defé man ñuy bop nak lu mu gëna bari di gënal jigen gi ba nappi di la may li nga wëk ok dama koy defal garab gi ma yor di la ko jox suma la ko joxé première goudi nga sey la ilaha illallah ci walu bu la ci walu man ñuy rek wala walu carton serigne bi essé ko lem boko jaay da nga tokal jox ngay jaay ñam bu neexi mu dooru jël bankal sa loxo neena la walu jël carton bi ki def moy walu yok awra moy numéro 2 koku mom nakam fu mu la neexé nga ñu la bëgg mu tollu lima ci yor ci sék manam yow dang koy yok yok yor na ci bo xamni yor na ci bo xamni ñam bi la koy bolé ñam bi yaay dem ci marché ba tan ñam bi bi nga bëgg yow indi mo mo bi la bëgg mu tollu ko nga tok ma tok ci sama karam ma def limay def ci sama karam ma defar jox la nga lek sama karam manam bala nga fay juggé mu tollu ni nga bëgg ci sama karam kon ak ñam bi bu mu mënta indi dal yow dina tollu lool indi bo diké ma defar la bu ñu tollu sama karam mu yok sama karam sëñ bi koku do ma ci waxati do manam ñu may sétal xam nañ dama ci am résultat amatu ci résultat amatu ci résultat bu waxatu ma ci mo walla bi xawram d'accord ñu dem ci côté note ñu dem ci côté note ma ko bude walu note neena la ñu bari ñi jaawale note ak note ñettel bi nak moy note fexé ba gis ñaar ño xamni duñ jaar taal seen xol yi andul lool moy note note nepp sama jabar gi dama bayyi lool du note ndax ma son gënaam note nepp sama ndaw sama bayyi ma son gënaam xam na lan moy note gis ko xamne leer na leer yaang da ko rag bëgg nga ko yaang ko rag nak boko waxe du nang wala ko xali mo lepp xaliss wala ko xamne tarbaatam mënoo ta jox wala ko xamne daya ba muñ dafa mi fréquenté mënoo ta jox yaw nga xol sama nat sama bop xamne mënoo ta jox nga ñew ci absolu ñoko kéra du ko jox lolu mo tayaw biñ ko def la ilaha illallah togal la wax bul dem dama nan la bul dem man nañ la boroké ñew ci man tay tay nga ci muju leg mo ci muju goor joy nak daawu auto ñew tok ci man wax ma ci téléphone ndaw sa dama boroké nangami fan man ko ñewul ta buma jox xaliss bi téeku lima yaq abdou sise ni tok diko séré mu ñew tok ci sama kanam may def limay def limay def ba ndaw su jël téléphone mu woko mu débbal ko woko wax ak mom téléphone mu doon ma fay waaw lolay nok contane na ci yow ku ma doon nak la wax bu ñu ko dégg nak ñewal légui ma défal la légui bu jappul bu jax xalis bu dé nok mo bu 2 heures da am ñaari waxtu ah kon nok dafa am ay nok da tay différence waye nak bu dégg 2 heures tan rek def non la yombé té la nit wara dala ko na la nok joni joni la bëgg nga rak ko xalis mu nan da bari lim bëgg bari lim bëgg mo yomb joni joni ku ko bëgg da ngay def joni joni waaw kon nobu 2 heures ta amna nobu 24 heures amna nobu 3 jours amna nobu 15 jours amna maximum nobu ima am yep 40 jours la 40 jours kuma ko liggéeyal bu japp ba dalal xaliss ba ma ñettal bi laaj ma ñettal bi ñettal bi secret xaliss xaliss lolu mom ñepp xam na mais seigne dafa laaj lolu ñepp xam na lolu ñu bari soxla nañ ko ba ci man mi di wax ak yow tay ji ni bëgg na am xaliss ba sama technicien bi ni bëgg na am xaliss donc tay ñi dégg né ko amna sëriñ yu bari nga xamanteni ñi ngi def portefeuille musique tay ñi laccé Seigne Cheikh ba xam mën na ko té Seigne Cheikh da na né mom mën na def lu upp portefeuille musique yow di ñew nga sama kër waaw gis nga fi ma né xam nga ci li ma né xam nga li ma yor yaa ngi top sama estate gis nga ñi may liggéeyal am nga lo xam ni jurt wax ndax baaw ba rek baaw ngeen jëk def ak man émission su fekkon dama triangle mba ma wor wala ma escroquer wala ma arnaquer du ngeen fi del soir daw wow. La defone ak yene emission zero var zero var ko ta lolu sama patte kaw ko wow. Ma sa jif lantel wor ko mbama fen ko mbama topale ko mbama wor ko mbama triandé ko mbama escolo ko gennal def vidéo ba vidéo xewé batay kenn sunnutu waaw ba commentaire xewé batay kenn sunnutu
mayna lu neex way nako wax maangi ni ko xamni dama la topale wala ma tiyan dela wala ma masla wax wala ma masla wax mu bañ wala ma masla fenn wala nga masma wo jurumal wala nga masma message tontuuma la wala ñu jëflante jëflante ba ñaaw gennal wax lool leer leer na secret xaliss dama ci yor lu wër ak lo soxla ci xaliss na nga am ko même jour non secret xaliss même jour yor mako wa yor na dal secret xaliss man bo xam bo ñew ba ñu diso ci man la app xaliss bi numu toll ak ñaata lay toll ak nokoy am ak kon dang koy wax sombi dama lay wax sombi wax la sombi nga joxe ak sombi nga reçoit nak ñaari secret xaliss mom bayre xaliss ak secret xaliss bayre xaliss moy ñaanal la tangatu xaliss nga ubbi ko am xaliss koku mom moy sangatu xaliss bokku nak na xaliss ni nga tey ko kapar dama tay ñu ñu ku ko yor ci yottal amna ci yo xam duma ko liggey senegal hein de seug bi duggal ci internet bi dama top amna ci yo xamni ci amna mané ba ci montagne la koy liggey amna yo xamni togo la koy liggey amna yo xamni ben la koy liggey am yo xamni burkina faso am yo xamni tchad la koy liggey ta da koy jax may and ak yow diko defi mamadou ko def diko video ngay gis ma ñew nga am ci tak sama gam amna ci yo xamni jaruluma genn bir senegal bi la koy def sakere xaliss doni doni joni joni amna ci lu leer joni joni na suma ko waxe te ko da ngay ñew legi yobu xaliss legi lolu yormako ma waye bu la wax lo na am ci ma ko xam ci wer lo na am ci wer ay fan ngoko war ma joni joni kon yow xam nga tay ni ki ñew ci yow lu mu wara am at mën na ko am ci ay wer man na ko ligënti ci ay wer lu mu wara am ci wer mën na ko ligënti ci ay fan na ci waxtaan wa rek ñu wara waxtane ci nga xamanteni moy garab yi fi nek moy lu ci melni garab bi ni señ cheikh li nak bari na talibi koy laccé bari na ñu koy laccé timi li lam moy garab bi ak lan lay def ci goor wala lan lay def ci nit waaw garab bi nak garabu ubbe ko la señ bi ubeku lo teju sama sunguf si boko lalé da ngay ubeku la jaxal wonal mako gaay entone ci gis na sunguf si ñako xam deug bu ñëw ak ñu pot bi ndawé ni bu ba nit ni limi ndaw def na ci ay million waxuma ay jundé ay chomp la di joxé señ bi man sama juray bi ci gëna tuti juray ñett doom la 80000 francs te képp ku may ñaanal ba tok guddii 3e yor sama course dina wërdal dina defal juray bo touray bi gëna tout ci touray bi may tek di wërt 80000 francs la ñett doom 80000 ñett doom yi 80000 man ko ci tepp bu mako ci defé musaxar ma yor course bi di wax ak sa borom bala ma bayyi sey bi soti xamoo touray bi di gëna tout mo tax lay leen nga dem ci serigne mu laaj ay million pour xalwat wala dara nga japp ni ñun dañ koy lek deer serigne amna touray yo xam da 80 millions lay ja taxuma yegoon gokom de 80 millions wallahi wa rabbul kaaba serigne sax may lek Chura buñi lal la wala Churaay la buñi jëfëndiko amna 80 millions la wax man na wax ta amul fi yeb misère la misère la am ci désert bala te da leen ni jaral ngeen dem ba fa da ñu jaral dem ba misér ma yunu ci kaw wax ka ngoy liggéey ak tax ngoy liggéey man xamul mo mo gëna ni 5 millions xamul parfo 5 millions Churaay 2 millions Churaay 10 millions façon Churaay bu nek amna ak la ko taxu say garab serul de mais ni ngui koy jëfëndiko dafa cher ndax yow dalay jaral nga déplacer wu frais ci ay millions té bu paré diko jaay nit ñi ay ben 100 ben wa parce que ci la mo am jodi ci la mo dag la lo way lu na am ci way yef yi du pour xaliss bu bari du pour business man néna li mi ci la ko rek ma ci jamm yalla parce que mom la fek 100 bay diko def 100 bay baye mako dama ko bëgg baye sama dogal nak kon duma ci am tass duma ci wut xaliss bu bari parce que 100 bay té dina ci ba taral ma ci man domam kon war na ci tedd ba taral ci sama dom te duma so dina ko wuti ye xaliss bu bari waye dina ko joxe lu yam lu lo xamni nit man nañ ta jox señ bi li lima ci wuti xaliss bi mi bari par chomp la koy joxe par chomp ki jox la nga dem sangu man nga ko sangu ci douce man nga ko sangu ci fosset man nga ko sangu fo ne waye sungu fu xaliss la billahi allazi la ilaha illa hu do ko def ci sa yaram ci bis te jotu recevoir xaliss man deug la señ bi mo am kuma laccé ne mo dafa am ben fam bo xamantene ko tay ji ni muy jabaram bëgg na am dom mais xamul nu muy def wa kok mom dama ci jamm yalla amna ay turundo yu bari lol yag na ko wax tama legi ma ngi ay turundo ta lima ko may moy ko ñu yaakaaroon ni muñta am doom ñu boole nak mom ma ñaanal ko mu am doom di tuddé ma doom lol yam febar la wa day am febar yo xamne febaru jigen la buñ ko teewu tafa day dem ma menopause sax ta dañu japp ni wurtu na am doom nit ñew na ci man ma xol ko niko yo waron nga am juroom benn doom juroom benn doom ñent ñu faatu nañ mo ma gisuma len di manako wa say rabal len faat do len gis ñaari doom nga dess ak saduna hein wallahi mooy nangam ma ko kenn ci dana ñew ci dina sentu ko yalla dimbali dama sutural na ba amna ben doom ko dess nit ñew na ci man bataay ma xol ko xamna ay rabama faat doom ta nonu ñu ko faat de doom ko lool rab mo koy def rab da koy def rab day jël say doom parce que rab bo xasse bu dugg même bo me ci keur du la bay
buñ ko faj même bo amé ko dula baaj nga japp ni bayina la fekk mi ngi seug ak yow nga diko yek ma nga ñak ko yek moy am ak yow ay doom diko yobbu comme am ak comme do am sénateur ya sénateur du nga am doom lolou day am day am ño xamni seen walax ndian ni ño correspondé wut goor ak jigen da nga am ñaari walax ndian yo xamni il faut ñu correspondé ñom ñaar seug doora mëna am doom do fa mëna juddo lolou dañ koy xom suñ ko xolé ba xamni la ay sara xam dang koy xam soko xamé da nga wax heure mi seug ak soxna da fa heure yo xamni ku ci ak soxna force doom da cey jutt doom nangam mo cey juddo nga ne ko heure tel bis dal te di ko wax baña señ bi man sansé dalay gennel bis bi nga waram do sa eum bu bis manam bo ñewon ci man ni eum bu bes dama lay wax bis bi la eum bi la bis bi nga jotté billahi allazi la ilaha illa hu dama lay wax bis bi nga jotté sa borom keur ba eum bi duggula deug la eum bi ñaaka fan la amugut doom bi jërul éco dëurul dem ala ni nak moy médecin traditionnel deug dama lay wax ni la dom bi nangam lay doon bu ñu aggé ci wër sangam lay judd bi sangam lay judd deugal dom bi dana def nangam ak nangam ak nangam boy am dom lu mel nangam lay sol heure sangam nga koy am te di nga wax jour bob lu muy sol sax señ bi luy lolu man nga may wo téléphone ci sét ma wax la li nga sol la ilaha wax la ci li nga nek wax la sa sarax wax la sa couleur yi sa couleur dal wax la li ngay am ëlëk wax la li nga wessu dem wax la itam sa bisu sarax serigne bi sama set lenen la de lenen la kay li kay ken foyetou ko donc serigne bi ñi wara waxtane ci bouteille bi timi li ñi bëggoon xam lan mo nekk ci bir ak lan lay def ci doomu adama jere jef ki mom la la gëm expliquer na day jubanti jubanti ah day jubanti bari nit ñoo xam seen awra yi jub jubal wala waaw jubal ci jamono jub jubal lañ toll waaw nit ñoo xam seen awra yi dañu deug ta dañ ko wuru sa wax nit ñi ta dañ bëggo ge da fay gañ seen soxna ko du leen may banex ki boko amé ñaar la boole day yok katan day jubanti awra ak num ndawé ni ci ko num ndawé nak bu gadi ni ndawé gis nga ni ndaw ndaw dama xat ci boss dang koy diitu sa so waay li kay mën nga ko doxantoo sa secret la motax ma defé ko ni tax yalla da bëgg sutura bang koy def ci sa boss sa soxna du ko gis nga bay ma guddina yoddu ko ci sal demé bi dak da di koy diiw ci bobbi ko koy diiw rek du ni du def dara kenn du xam ni doon 5 minutes ngay tok rek affaire bi jubanti ci saasi mom amu ñet man so deug deug affaire bi jubanti ko ci saasi nga xol da ngay ci da nga nan li mo gisal li ci man yalla mu jub ci saasi di nga sey bo bo set bo da ma yow la neex ah waaw waaw koku koku amna inshallah taala li leer na li wara jallale ci benen comprimé bi nga xamanté ko tay bi timi ñu bëggoon xam li lan la ki moy soldat bi ki li tax ñu ne soldat bu am ba gi ki indi ton wax yaay so go war wala leg leg digeen xey wala telephone ni la sama jëkkeur liñu jëfëndiko motax ba xawaje ki waral ni la sama jëkkeur dembu ma waral tay ma ñib suñu kër billahi allazi la ilaha illa huwa fuma tourné ñu ne ma xam na soldat bu am demba fi dox lama jigen mu jëwo xadi guti ne ma suma xeyre ma jël sama bagage dem parce que sama jëkkeur yi bi mi jël suko bay dina mané han lu tuma ci du jeex ni la ilaha ki ki mom ñepp ko xam serigne ci aduna bi yepp legi mom la ni jëfëndiko angura ko jëf sax fa legi par 50 pièces par 100 pièces bi jox gaay amul détail dama xam nga mo tax jëmi ci internet di leg moy man ni ko joxe dama ko dama ut xaal serigne ko joxe am xaalis legi serigne jangi ay kat kat yo ay ke te ñoom dañ koy jënd ci yow diko jaaxé man diko joxe wat la ilaha business bu dox lool ma xol xam ni man mi koy defar nak wax dëgg yalla te mënu ma ci am lool na genn am ci lool waaw yakuma deru ben señ waxuma kenn tuduma turu kenn ñeko doon joxe nañ ko ni diko joxe waye man dama bëgg muslim ngeen di mus rek bu ko defé ngeen xam na dal soldat bi mako mom amul garab moy ben waaw garab de xamé na waye ma am lu bëgg leer laalé bala émission bay jeex ñi leen di wax ni soldat señ touba lañ tuddu japp nañ ci ñaar yagul dara fi kay ben soldat mo fi am muy jëm ji top yagul dara sama image bi lañu jël man jël seen numéro téléphone def ko ci taw image bi ñu leen di wo di leen jox ni arnaque nit ñi rek seen xaliss de leen di pour wax ñaari numéro téléphone rek la 75 830 94 08 75 830 94 08 banen numéro 78 969 31 05 78 969 31 05 ñaari numéro téléphone yi la am kanen ku ngeen wo ci banen numéro kanen ngeen jox way jottu leen sama baat nak neex na xamne na xarina deugur na deuguna ku ngeen deg mu waxe ngeen ci manen waxin kanen ngeen jox awma secrétaire awma bëkk nek awma traiteur man may jël sama téléphone may recevoir sama bop appel may recevoir sama bop message kon lool na leer d'accord señ bi cioli bari na ci internet bi muy digënté Ahmed Cissé ak ñom Adamo ndax lan vidéo am dafa génné ne ko ñi ne da doon def vidéo le motif tay ji ni yow ban message nga ci am ak ban jàngal nga ci am yeen da yeena may séré nañu ñu jëlat vidéo yi ma waxon ak ñu tégat
bimaay wax ci Macky Sall bobu mi ngi ci rew bi man ni Macky Sall bëgg na ko ngir benn mbir bañ na ko ngir benn mbir wax leen li tax ma bañ ko moy lim sétan ci diiné ji ku melni Ahmed Cissé tok wax ci yoonent bi nonu fel ñepp diko dit mo wax yoonent bi lu reuy té no xul ci mom dara ñi diko sétan ma wax leen ni bu koy ngor gi yeur diiné yeuru ko manam Sénégal yeuru ko diiné dara ko yaral bakkam yalla moodul nang nuku kuy jël diinem diko fay yuriduna li yutfi nurallahi wallahu mutim nuruhu wallahi alazim gis nga dañu bëgg fay diina yalla ci ak leeram bi ta yalla mom leeram gi mom yalla moy tan lampam bi kenn mu ko fay amna ci ci say say yu magi l'islam bi ci la bok moy borom xam xam yu jeng bi ñi nga xam ni luñu wax ni gongo nak sa way da am xam xam da am fasaha da fa nanga ñu bayyi ko diko yëkëti Ahmed Cissé amul xam xam Ahmed Cissé amna xam xam kenn du wérantene amna xam xam waye xam xam bu jeng la yow moy xam xam bo xam ni dañuy jël ayal ko ni firé ko mu la neex man duma ci sak xam ko mo ni doomu xam xam parce que ku amut lu xam amut ku pétir yépp nak amut waye kenn ko amna lo xam amna lu xam jambar la waye xam xam bobé xam xam bu koy lor la parce que xam xam mu say sa rew xam xam bo xam lu la neex nga ci wax légui nak mu jël sunu diina ji diko foré diko tiaxane diko taqurané diko fecc ñu diko kap kapal Sénégal mom bëss luñu bëgg ñepp yékk ko té ko ci kaw té lé ñepp diko jël mu jël suñu diiné ji diko fayata kenn waxu ci yalla ñëwul bopam né ko diiné ji gëmu goona wër tayma wër la mom néna da day défar lu yokk awra mom ñu japp ko ci lo xamné awra bu tollu ni baram sax la waaw lool moy yalla la wër ana mo qatamuna nasa bi birri wa tansona nfusukum comme yow da ngay diggé jangay waron nga sax yow wala nga jox nit ni garab da sa garab da la waron fañ ba bari ni mom Ahmed Cissé batay ma nga fam nek muñta ñew lu ko waral yalla ko wér kon koku demam bëggutuma sax ñu ci wax adamu demam bëggu muñ ci wax parce que koku du wax ak yiw alcorane neena nit bu gëmé yalla gëm yoonenti bi gëm malaika gëm bis bañ day wax lu bax baamu nopi ko xamne sa yu gënné lan suné assalamu alaykum aw sa ko day top ci koku bëgguma dum dara mais mom est ce que nekul ne gaay dañ ko ragal motax duñ mëna wax ci mom muy adamo wa xamé ko ragal moy kan moy ki japp ñu so waxé ci mom wax ci wala man adamu li tax duma wax ci mom du ragal xamé lan dama ko nawlo nit boko nawlo do wax ci mom nawlo wu mako parce que ko xamné assalamu alaykum sa ko day mo top koku nawlo wu man ñima gëna bëgg sama dum bo wonan la gën kenn sama yaay d'accord mom la gëna bëgg ci sama dum ñi dem ci actualité bi muy diganté côté politique bi muy diganté président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ndaxté Seigne Cheikh togon nañ ci ay fan ci ginnaw nga nit ñi ki di Ousmane Sonko du nek président waye dana am kumuy fal ko xamantene tay ji ni ñu bëri xamuñu ko waye nak bës bu joté timi buñ ko falé timi bu togué quelques temps di nga jaakarlo ñun wax ñi ko nga nit ñi budé amul timi ngeen génné vidéo yo non yalla def né ko lool amna muy Bassirou Diomaye ma waxat ko fi ñu dekk ko dawla la waxon ni la kisi internet baba mangi west foa ngien fekk ma fa ni ma ndax rew mi election dina am wala du am baba ñing ci tawal election dina am wala du am ma xol limay xol fasas di len election dina am xam du dam dara du tour election day am baba fi mako tek fu wuur la taw baba ku ñewal election dana fi am nga wedd ngien mak ma ndax 3e mandat dina am wala du am man len 3e mandat du fi am taw baba ku ñewon 3e mandat du fi am do ko gëm waaw yow rek ya am sañ sañ wax bi jël engagement wax lolou yow rek wat man tax Ousmane Sonko da na don président wala don président ma wax devant public ñepp ci ran mané Ousmane Sonko da don président ta baba ku ñewon Ousmane Sonko do bokku ci yëf yi ba bari ba jatt ak ñëlé waxuma don président rek ñepp wax nañ kay waxuma don président wa do Ousmane Sonko du bokku sax bokku ba don président commentaire yëpp commentaire ñi sagama ñi ni ma dañ tey wax gi danañ la war manen ak bismillah ngeen ni ma ku don president man men ki don president ku deggu Ousmane Sonko lay don Ousmane Sonko moko fi tek yuxu dana jif fuñ ko foggi ndax kuñ xamut lay don waxon nga ko de kuñ xamut lay don yalla dogal nak kiñu xamut moy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma jugge ci kasso ba jaxal Macky Sall ndax fam feulé mo len jaxal taw xam nga ko ne won la ni feulé timi legi nak ma ngi bëgg leer lat lanen lu yéme moy ñaar ñi yalla bo la ñu jubo nga xam nga ñoy ñaari cheikh yalla yi yalla da leen di takal kan ak kan Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye manam sen relation day jeex dañu takari ko ha Seigne Cheikh sama waxe ni migal internet ngay waxe de del watal ci li nga wax man cheikh tiir la yo ma ngi wat ci yalla ni ñaar ñi yalla bo lañu jibo lol kenn ni yini wul won sen digeenta yaq moy kan ak man de yini mu moy kan ak kan Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye sen digeenta da yaq sen bi del watal mani Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye mi nek president sen digeenti bi da yaq la ilaha illa la ilaha illa huwa ghayruhu
mangi wattu waram bu gambati sen digënté day wax mais sen digënté sen yeen anam la mëna yaq wa buñ ciagé dañ ko xam parce que wax juuré la xam nga wax juuré commentaire da ci bari kenn ko ñaan xana ci lay folé ko xana ci lay nangam dama leen koy daggal fofu mëna ko daggalé bu ñëwé mo am ñu gaay nak bu ñëwé ma ñëw señ bi ma wax sorti bo wax digënté mani Ousmane Sonko premier ministre bi ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye président de la République du Sénégal ñom ñaar dañuy yaqku kon señ bi lool bu amé dañ lay ñaan rek ñi am ko en exclusivité légui nak VAR muy A221 dama né VAR VAR nga fi yéna nga fi dañ denc vidéo yi mané Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Diakhar Faye seen digënté ni lamb bu bari won na ciow trop muy digënté Tafatine Balagay do ñi dañ na Tafatine dañ ko japp par musique ñi dañ di li légui yow ban jang nga ci am Tafatine ko japp té ñi génn ci lamb ji ñi dégg Baye Ndiaye amna jabar tin la sant comme mom kenn du ko japp ci musique mané ci ko japp musique ci ko japp ci galak tin la sant comme mom tin la sant waaw ñu bari japp nañ ñu sant Ndiaye wala wa Kër Balagay dër Tafatine mbokam moko jay mbokam li ba ma koy wax bobu lamb ji amu waxuma ko Tafatine dama am ñuma gisel ni len Tafatine bu duggu sé ci lamb ji jitta tanku nangam ñew jox ab sarax jox ko nangam perte na lamb ji yew nañ ko parce que saraxu balla gay lañ ko def lo la ilaha illallah jigen wa ta ci biiri bokkam la bok ta jigen ako jaay jigen mañu neexal xaliss lo la señ bi ñu tejj fofu émission bi ñu may la nga tagato ak suñu internet yi wa kon tagato bu ko taggo lay doon dañuy dem soit ak yeen site bi dal moy sama site mon préféré fiñ may gis bari na lol légui ndax jamono dox na xam xam bi genn nit ñi bëgg nañ ma gis bis bu na juroom benn émission juroom ñet dañ ko tourak sama kër gi site bu nekk day daw ñew ci sama kër gi waye nak ba mu metti ba mu nakalé ba ma kenn xamagut yeen la xamoon yeen la amoon kon yeen duma leen jënde ko yalla bind fonku na leen lol japp na leen lol tay nak ma ma sha Allah ñepp ngi ñew waye yeen mom A221 lu ngeen dégg mu yëngu ci réew mi daxal leen daw leen ñew ma wax leen lu ngeen fi dégg rek daw leen ñew ci seen site bi la ko waxe kuma soxla man nama xal ci A221 TV kuma soxla rek ak looma soxla ak lo bëgg xam rek xaar na fi la koy waxe inshallah taala wa assalamu alaykum wa rahmatullah d'accord merci internet yi à la prochaine